asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu tey jaare umal islam bi di xaasal am nuyoo murit gi di nuyu itam tey jaare ki nga xam ne samay kàddu yi jàngat ci jotaayam laa ko jëmee jotaay bu mu defoon muy Sëñ Xaadim Mbàkke Ifan nga xam ne nee na maam maram yee la mooy maam ma xaram mooy maam ci wet yëpp wax na dëgg nag karamun nasab ci fadlul ixtisaas yi la bokk mooy ngëneel yi nga xam ne yàlla koy jëgleel nit inna allaha astafa aadama wa nooha wa ala ibrahim wa ala imran ala alamin inna allaha astafa aadama wa noohan wa ala ibrahim wa ala imran ala alamin maam ma xaram rek bilaa sakkin moom Afrique soowu jant kenn du ko wax ni ko maa la gën a barkele ay sët waaw kon ku ca bokk rek seddu nga ci ngëneelal askan tedd ngay askan donte moom tedd nga jooju nag wax nañ ni am na yeneen ñaari tedd nga yu ñëw yoo xam ne su ko gungee dana gën a rafet mooy li ñuy tuddee saraful ilmi muy tedd ngay xam-xam ak saraful axlaax muy tedd ngay jikko Sëñ Xaadim Mbàkke Ifan nag xëy na ji tànkam yaatu na ci toolu xam-xam wala yoonu xam-xam ndax yàgg na noo digg aw turam lool biñ dégloo itam waxtaan wi fi nga xam si moom mooy delluwaay bi mel na ni askanam bàyyi na askanam xel lool te loolu dëgg la mooy du am lu ëpp askanam mooy du am kon lu ëpp askanam wala bokk kon du jombul bu jotee ci vidéo bi itam dina génn wax ni am na lu ëpp askanam ndax askan wa day askanu ragal yàlla ak maandu ak liggéey ak xam-xam ak dimbale ak yu mel noonu nga xam ni léeg-léeg maam ma xaram ñu koy dàkkantelee léeg-léeg ñu dàkkanteele ko àddinaanu waa Sénégal àddinaan maam yeneen ti boobu ni mu mel ndax li tax mooy meññee fa barkeel gi mu barkeel yàlla nu yàlla dolli na sàmm ñoom ñëpp léegi nag Sëñ Xaadim ci sa biir waxtaan woowu dangaa wax fi nga jaar ci wàllu jàng yëpp ba àgg di def sa thèse doctorat di soutenir nga wax ni danga koo def ci Muhammad ibnu Abdul Wahab loolu nag man samay nattukaay rek réflexion bi ma ci am bu donga mooy wax nga ni dafa jamonoonteeg maam ma xaram te daanaka ñoo xaw a niroonu ñu def maanaam daanaka ñoo bokk mbir loola damaa bëgg ñu indiwaatam histoire ba xam histoire dafa juumam déet ndax maam ma xaram ci li ma histoire wax mooy loxoom taqul deret masta ray te Muhammad ibnu Abdul Wahab nga xam ne moo sos li ñu naan wahabiya ñu ko xam bokk ci sax rakki boppam yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay bind na ci moom téere yu ñu def ay tanaaxudaat ci mbiram lu bari la lool ba tey wahabiya siiw na ñu koy wax dafa bàyyi koo ci gis-gis bu radical bu mu amee woon te léegi-léegi yéen moom ngeen di tuddee Muhyiddin wala Salahuddin wala Tajuddin te loxo yi dafa taq rëpp ak deret dafa rey ay jullit ci gis-gisu boppam dong te suñu borom moo bind nit ñi wuutale leen waaye moom nanguwul la seetaan ak wuute bi mu demee ba am kàttan ànd ak Mohammed Ben Saoud la ñu def nañ ko ci màbb ay sha'air la màbb ay xurumatillah def la ñu mën a def lépp duma bu baax sax am na ñoo xam ni yóbbaale nañ seen yaram ay cicatrices ak ay tërgën te Muhammad ibnu Abdul Wahab moo ko def bàyyi na tey kuy saaga sëriñ si di saaga ñi yàlla defal tedd nga te fa lañ ko jële ku mel noonu surtout mama haram boo xam ne mama haram liggéey ci islaaha saatal bayni te ba muy jaale Mamadou Malamine Sarr ba jóge Fuuta ñëw gis nañ la mu yéwénal lu gudd la te bëgg jàmmam ak xam jamonoom xam àddina doon doomi jamonoom liñ naan ibnu waxtihi taxoon na mu laabiire woon sëriñ sa ni leen bu dee àddina rek bu dee alaaxira rek a leen tax a jug day ak yéwénal du ngeen xeex ndax xeex dafa mel na xëccoo suuf la wala xëccoo daraja wala yooyu ginnaaw yéen a ngi ci li ngeen mën a jaamoo yàlla kenn duxul seen diggante ak moom ndax loolu moom jaroon na jihaad
kon yi ci des da dafa mel ne seen yoon mën na cee bañ a nekk. ba ko sëriñ sa déggalul itam taalab xare ba kan doon dajee rey ñam ca rey jàpp ñam ca jàpp ba mu ko yégee itam bind na ay baraawatu yu bare bari jaale def tanziya fu bari itam mu taxaw fa jaale waaye dellusiwaat na ba ñan jàpp moom maam Maharam mu fexe ban tijji leen. loolu nag waa Arabie Saoudi waroon nañ koo xam ni maam yi Sëñ Xaadim Mbàkke ifam yi def na lu mel noonu ci thèse Sëñ Xaadim lañ ko xamee ginnaaw thèse yi moom day wër ci université yi defoon thèse ci maam Maharam mu ëppaloon njariñ waa Sénégal mooy ëppal njariñ ahlu Mbàkke gi mooy ëppal njariñ itam ñi leen yaakaar ci lu dul ñu koy def ci Muhammad ibnu Abdul Wahab nga xam ni defalul la dara ci samay nattukaay man. te bu dee am na wet gu mu baax la itam Muhammad ibnu Abdul Wahab xam nga dama ko dul mën a xam 100% waaye li ma gëstu ci moom neexul ndax ray bakkan moo diis atte bakkan neenal deretam ray ko dafa diis lool sax. daawa bii nga xam ne itam moom la indi bu xañ lislaam jàmm la ndax bu radical la bu mën a yëgloo nit ki boppam la koo gis ñaare mu wiise boo ko seetee nit ku rëy la rëy a tax ñaare ñi ëpp ci ñu ko wiisi ñëpp ñu rëy lañu te ñaare nit bu rëyee rek day gis mu génn aw askanam am na ñoo xam ne nit ñi yilif leen neexu leen te képp koo xam si da ngay bañ ko la yilif soo yilifee itam du rafet. kon loola man ci samay nattukaay wax ji ñaar yooyu rek laa ciy jël mooy thèse ci Muhammad ibnu Abdul Wahab pour lan te comme dafa maase ak Maam Maharam di meññeef moo xam ni yàlla xam na ni kenn du ko tëkkaleeg Muhammad ibnu Abdul Wahab ci genn fànn nag ci genn fànn. léegi nag dem ba àgg foofu nag di taggal nit ñi Muhammad ibnu Abdul Wahab mel ne dalaa judduloo yooyu dalaa yar wala daa defar loo mënta am di bind ci moom thèse loola man ci samay nattukaay du noona ci ci sama nattukaay donga la ca des nag mooy addi ji nga xam ne Mbàkke yu fay jox na ko Cheikh Ahmad Muntaxa mu mel ne ku xamul woon Mbàkke yu fay dara sax te déglu li nga wax rek day mel ne Mbàkke yu dañ ko maanaam ku nu war a càmbar la ak loolu état réew mi ñu nekk nag état fi ne bu dee jàpp na ni Mbàkke yu fay dafa am lu mu wërta am wala dafa yor lu mu wërta yor nañ ko topp am na ay cours yi topp lool waaye jullit bi nag moom dañ koo teree topp njort inna ba'da zanni ismun su'u zann bàkkaar la ayib la xusnu zanni moo rafet moom la ñu digal ab mutasawif moom lañ digal nit ku baax moom lañ digal ab jullit te itam rajo li ñuy tuddee tajsis wala tajassasu inna ba'da zanni ismun wala tajassasu kon waskur mahasina ma fihim ida zukiru wala taxib aada minhum bi ma fiika ndax mas ngaa jaar ci tuuma nee nga yuñ la tuumaal wax nga ni nam méttee woon ba yàgg nga wax ni mu oyofeeg yépp ak na mujje Mbàkke yuy jël alalam joxe ci yoonu yàlla te ba mu ko waxee itam kenn génnul ni ko fay ma sama xaalis kenn génnul ni ko maa ngi lay traîner ci yoon wala justice tëj nañ say compte wala dara dafa mel ne jox gi jox Sëñ Tuubaa dafa am ñu muy déranger te bu joueurs yi taxawee di def li ñuy def joueurs yi nga xam ne dañuy wéq bal football am nañu alal di ko mayante tubaab bi sax da ci gis ñoo xam ne dañuy jël alal di ko may seenub xaj wala yooyu waaye loolu kenn du ci coow réew mi milliards yi fu mu mën di dugg doo coow waaye buñ ko dugalee kër Sëñ Tuubaa def ko ci yoonu yàlla jumaa ji nga xam ni moomeelu jullit yépp la nit yëkkati addiya yi toll noonu joxe ko dañuy mën a seere ci kaw li na xam ci ni kooku bakkan jàpp ndax leer na ma ne kon ni ma ko déggee ni yow soo ko amoon doo ko joxe xalaatoo ko sax est-ce que sax mas nga cee joxe ci addiya lu jëm ci jumaa ji wala yooyu loolu tamit ndax mas nga koo def ndax jumaa ji moom njabootu Maam Maharam ñoo ko taxawalal ko lislaam Touba la fay ab liggéey noonu nga wax muy dareexa boo xam ne muy ëtt boo xam ne yow yaa ngi ci biir këmbam mooy ëmb na la ëmb gu rafet ëmb la sa moomeel kon buñ fa yëkkatee lu toll noonu jëme ko fa te yàlla rek tax war ngaa mën a rafet njot te rafetlu ko bu baax waaw bu loolu lépp jàllee daal xam naa murid gi moom ku mu neex rek wax waaye ñii déglu moom nga xam ne ñooy taalibe yi ñoom du ñàkk nag ñuy xool ñoom ñi niy déglu fi mu ne kàddu goo xam ne dañ koo yëkkatiloo sëñ Bass
wala kàddu goo xam ne même pinc moom nga nekk sax am na fa ñoo xam ne si tey bu ñu yëkkati woon kàddu googa kàddu dañ koy jàpp bu baax. waaye nag nit ki képp koo xam ne ku feddi géew nga maanaam yow soo yëkkatee kàddu itam maanaam kenn du la ko tere ndax kàddu moom ku ne mën ngaa exprimer la neex waaye du kàddu gu ñu war a jàpp yaakaaruma ne benn murid dana war a def istidlaal di tegtaloo ci ay kàddu yoo xam ni maanaam bu dee nan ko jubloo wax itam waxewuñ ko noonu moom diingat daal la mën naa am nag ñu jubloo woon ko waxee nii far mu demee ne loolu nag dinay faral di daal nit mooy muy wax nii la muy wax nii ñu cay déggee ne waaye loolu tamit ku koy def tamuy bari di tegaloo am ngaa seetaat sa bopp bu baax ndax yow bu loolu weesoo am na ay jamono yoo xam si sax lu mel noonu laa doon wax naan tasawuf ji dugg Sénégal islam ji dugg Sénégal àndu woon ak tasawuf te fekk islam biñ koy wàcce ci yonente bi tasawuf la àndal ndekete mu tasawuf mag bi mooy yonente bi fi mu ne du woon ab wahabiya du salafiya yonente bi du woon wahabiya du woon salafiya yonente bi mu tasawif la kon ku naan islam bi muy dugg fii islam mos am fenn fu mu dugg te ànd ak tasawuf dafa am koy ñoo xam ne ñoo bëgg a génne tasawuf ci biir l'islam ba bind ci ay téere man suuxal ay xadis effacé ay xadis mboolem luy tabaruk di tabjil di ta'zim ñu dindi ko ci seeni biir dindi ko ci hadis yi ba noppi nag di véhiculer boobu xibaar di wax ni maanaam te fekk sunna mooy tasawuf mooy ahlu sunna mooy tasawuf mooy mutasawwifuna yi ndax ñoom ñoo xas ba të bakkan am na ñu bare ñoo xam ne seen biir wax ji bakkan da ciy feeñ lool bakkan ak rëbb yi nu àddina woo xam ne te àddina moom ku ko bëgg rek danga la jaamloo danga la sonal bëgg àddina yaakaar ni kenn mënu la kenn rawu la kenn gënu la ndax yow yaa def li lu mel noonu rek moo daloon iblis araaytaka haazal lazii karramta alayhi la doon wax suñu borom. kon daal man loolu laa doon jàngat yi mënoon naa ëpp loolu sax waaye loolu daal jàngat naa ko ci moom thèse boo xam si dañ koy bind ci koo xam si loxo yi dafa taq rip ak deret te ñu doon rey jullit la bu dee fikraam wala gis-gisinam moo nekk ci yow doo mën a bokk ak Sëñ Tuubaa fu ngeen jëm mukk. Sëñ Tuubaa moom yat li taquttu yaddi taquttu wa lisaani tatlu wa laysa yanxu li jihaati xitlu moom du ray moom Sëñ Tuubaa loxo bi taqul deret maama xaram loxoom taqul deret waaye ku mën a bind ci thèse di wane nit ku def loolu te ca biir thèse ba yeddoo ko ñaawlu woo la mu def mooy xanaa rafetlu la mu def di ko wan waa àddina te ginnaaw loola yaa ngi bàyyi sa maam joo xam ne moom la defal moo asara moom la dundandoo woon sa maam jooju def mboolem lu rafet tasaare diine nii mu ko tasaare yaatal ko ba ñëpp jot ci ak njabootam nekk fi ba léegi di sàmm lislaam nangu cee def liñ ciy def ay milliards a ngi nii ñu def université bi kuy yëngu ci xam-xam nga xam ne doon nga mën a génn kon rafetlu ko xëy na wala nangam ak yeneen yu rafet yi fi xew yëpp yi nga xam ne moo fi jaar ci rafet yëpp ak na ca murit ga taxawee waaye tey 2 milliards yu ñu fa yóbbu rek kii mel na ay problème personnel la ñuy lijjanti waale ci yooyu daanaka du am solo ni ko waxee rek état moom mu ngi fi ngir di topp ku jàpp ni te borom nopp yu gudd la moom état borom bët yu xóot la day gis di dégg su dee jàpp na ni dafa am ku am lu moo taam na dem topp ko waaye nag di ko njott rek ay maxaa ilaat loolu kenn du ci dóor sa doom waaw ndax liñ wax ci moom lépp ba ci li nga sukkandiku am na sama njaboot bu dëkk Wakaam yooyu ay maxaa ilaat rek la ay njott la loolu ay maxaa ilaat la tey loolu mënu ci àtte bu doon xaar nga tey loolu doyul ngir nga mën ko àtte wërsëg nag du kiimaan suñu borom mën naa may nit du ne inna qaaruna kaana min qawmi Muusaa fa bagaa alayhi wa aataynaahu min al-kunuuzi maa inna mafaatihahu latanuu bil usba uli quwwa qaaruna moom suñu borom mayoon na ko lu ëpp lim may mbàkk yi ak ñeneen ñu du ñoom ba tey ñi gëmul yàlla sax yàlla den koy jox am na ñoo xam ci teraanga àddina ji seen loxo sax nit ñi lay yéem waaye ñoom yéemu leen kon amul lu ko diine ñi nga xam ci dañ naan ay romb na fii nangam ay romb na fii nangam diine du am xel àddina itam du xel kepp ndax su doon loolu ku tabax kër ku ne nga ne ko bul tabax kër ndax am na ko añul ku jënd oto nga ne ko bul jënd oto ndax am na ko reerul déedéet kenn ku ne li yàlla teg si yow ci kii dee ci jëf lu yàlla gërëm ay naan nii yee gën ak nii yee gën ak loolu kenn ku ne sa expression la rek kenn ku ne yaay seet nii la gënal waaye yow mi nga xam si yaa ngi naan nii yee gën bis bu nekk nga def ci sa bopp loo xam ne defoon ko fee gën doomu aadama moom
yàlla da ko bàyyee xelum boppam. bu dee Sëñ Muntaxa itam maa ngi lay seereel te loolu billaahi wallaahi tallaahi ngor googu ngay joxoñ ci Sëriñ Abdul Ahad képp a nekk ci moom. Sëñ Tuubaa ku doyul suñu borom doyoo yonente bi doyoo ko doo ko jiiteel daraam doo dugg ci maxtiiralim yi loolu nguur lu jege-jege sax mën na laa génne woo xam ne saa boo waxee feeñ ñi moom moo la goggil boppam. li ma ta sant yàlla nag mooy maanaam fu nit jugee du am vide maanaam fu nit féete ci askan wi itam bu dee dafa bàyyi wetam dana am ñu ko téelin wu rafet woo xam ne foofa du doon faraaxa du doon vide waaw. waaye Sëñ Muntaxa yaakaar naa ni moo lay gën a xam murit ci maanaam moo la gën a xam murit ci li mu war a nangul Sëñ Tuubaa ak li mu ko war a nangul moo la koy gën a xam moo la gën a connecté wu maanaam te yaakaar naa bu dee xam itam àddina moo la koy gën a def bu baax ndax koo xam si murit gi yépp ngi ci sa loxo ay xulafaa nekk ci sa loxo nit ñi jaayante ak yow nga yilif dëkk bu toll ne Tuubaa yilif li aju ci moom lépp kooka dana xaw a tuuti rek koo xam ni dese naa xam na loola toll di ko jéem a wax naan ko defel nii wala ku la jox xooleel nii wala lii